asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di wax ne macha allah fan yii yëpp ñu ngi leen ñëw di leen jox ay secret dama teglante ñaari secret yoo xam ne xaw ma ñett yoo xam ne jox naa leen ko waaye dafa am ñuy réclamer ne lu tax joxuma secret bi yëpp ma leen rappeler rek na man du ma nëbbu secret man benn su may joxe damay joxe lépp mu mat su fekkee ne du ma joxe lépp mu mat tam danaa wax ne mbir mi kat am na lu ci des ku ko soxla na ma woo surtout ñi nga xam ne ay nitu daara leen xam leen baatin xam leen lu bari ndaxte bëgguma lor kenn dafa am ay mbir yoo xam ne boo ko joxe lépp am na si ñoo xam ne bu ñu ko utiliser ëllëg mu defaral leen daf leen yàqal loolu la rek waaye jullu mu si leneen su ma sañoon tey jii nii lépp laa leen di jox waaye nag bu leen gisee ma leen di junj pour ñi nga xam ne ittiwoo nañ ko mu jaral lañ ko bu ñu déggantee ñu dimbalante si man képp ku ma xam ne mbir mi man xaalis jotalu ma ko si dara te ku toog naa leen man nekkuma sëriñ wootewu ma ko kon kooku wax dëgg neex yàlla ñi ma xam ñu bari xam ne li may wax dégg nga dimbalante rek moo fi nekk dimbalante rek waaye nag di joxe dara nit ki mu utiliser ko ëllëg mu defaral ko mu yàqal ko loolu jaru ko waaye naa ko junj rek pour ñi nga xamante ne nii tey bëgg neen ko am na si ñoo xam ne ay borom xam-xam leen jokkoo neen si moo waxal leen ko. am na ñoo xam ne balaa ngi commencé sax ñoo koy yeggali dégg nga kon nag si ngay xamee ne nit ñi bokkuñ waaw loolu parenthèse la woon tey nag suñ secret tey bi nag muy secret wàllu diggante comme nga am jëkkër wala nga am jabar wala nga am rakk mag sa patron ku mënti doon daal koo xam ne si ni dem na bala wala gañ ngeen gisante wala moom joxatu la gëdd joxatu la cër yu demee noonu même ba si ménage yi sax si biir néegu sëy yi ñi nga xam ne seen jëkkër yi ñoo tukki wala seen jabar yi wala seen mag seen rakk ku mënti doon gisante bi daal yàgg lool solution bi mu ngi nii mu nekk lu yomb trop ñi nga xamante ne nii itam xam naa ne kii nañ dinañ am cawarte sax pour def ko bii nii waaw incha allahu taala leen ñaan rek ngeen wéy di yokk di partager vidéo yi pour mbokk yëpp mën see jot dégg ngeen incha allahu taala waaw te secret mi ngi nii comme ni ngeen gisee ni ngeen koy bindee ngeen def kon bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallim ngeen bind ni ngeen gis nii xam nga 3 la 4e bi nag laa yaatal mim bi mim boobu ngeen gis noonu si ngay def turu nit ki lii liggéeyu keneen la moo tax ma nëbbu ko ak bët boobu nekk ci dara maa ko def noonu rek pour nëbbu ko dégg ngeen turu nit ki nga si def ak turu yaayam dégg nga turu nit ki ngay def ak turu yaayam soo paree nga tëj après nga tëjee ko tam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman amin fa yakun dégg nga su ko defee boo ko li da nga koy bind juróom-ñaari yoon ni nga gis nii soo ko bindee juróom-ñaari yoon comme ni nga ko gisee bañ see tëb dara bañ see yàq dara nga def ko si ndox moom ngay sëlmoo bët bu set nga koy sëlmoo soo mënee itam nga bind yaa Bachir yaa Bachir yaa Bachir yaa Bachir da nga koy bind si adatu nit ki maanaam turu nit ki bu dee sa jëkkër wala sa jabar turam ngay jël jàngalu naa leen ko ni ngeen koy calculer bu leen joxee 100 ngeen jël yaa Bachiru juwalante ko ak turu nit ki ak turu yaayam yaa Bachiru turu nit ki turu yaayam ba muy 100 bu dee mu ngi la jox 400 wala 450 noonu nga koy defee tam dégg nga après moom tam soo ko defee noonu da nga koy def si saafara di ko sëlmoo di si raay say loxo ba pare nag di ko wirde si turu nit ki yaa Bachiru yaa Bachiru yaa Bachiru si turu nit ki boobu bokkut ak secret bii nii dara waaye moom tamit beneen secret ab paaram la bu leen si neex mën ngeen ko def wala ngeen def ñaar yëpp waaw kon tey loolu la leen indiloon incha allahu taala maa ngi yem fii di leen wax ne suba ak jàmm incha allah dinañ ñëwaat si beneen secret incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah